yéen la jeunesse lay waxal yéen la jeunesse sénégalaise gis ngeen lii ñuy wàccee fii si tefes Mbour côté Saly bi ay moor ñoo ne si gaal bi ay moor y'a que des morts yu doon dem jéem dem Europe par ñu chaviré si yoon bi ils sont tous morts il paraît que y a plus de 200 corps voilà tey ñu ngi génne ay corps sapeur yaa ngi ni di génne ay corps avec la police donc vous avez vu tout ce monde là lu ko fi jar lan moo ko fi jar lan c'est quoi l'importance dund wala dem Europe lan moo si daax toog leen dund fii regardez moi ñii ñëpp ay doomu jàmbur lañ yu amoon espoir dem toog leen ici rester ici ñëpp ñu ne Europe ñëpp bëgg a ñibbisi man ñu di wax ak yéen damaa bëgg a ñibbisi je vous en prie dama leen ñaan si barke Seydina Mouhamad si barke Alaaji Malick si barke Serigne Touba si barke Baye Niass bu leen jël ci gaal yi ngir yàlla yonent bi lii regardez-moi ça c'est pas important l'important c'est de vivre dund moo importance lii lan moo fi jar lii lan moo ko fi jar dem tay la sa bopp si géej gi lu ko fi jar toog leen liggéey loo am liggéey tool yaa ngi fi mën nga jënd ak jaay lépp a ngi fi s'il vous plaît restez toog leen dund parce que lii après nga ni bu amee day tas kër voilà day doon nit koo xam ne nii moo doon peut-être taawu yaayam wala benn la doom yaay benn la si yaayam mel noonu bu génne yaay ji nu muy mel famille boobu nu muy mel regardez-moi ce corps là ñu ñuy génnee lii en direct la nii Mbour kenn nettalu ma ko Mbour maa ngi ni taxaw man la Ousmane Ndiaye Ponce maa ngi ni taxaw kenn nettalu ma ko direct la nii ni ngi nii tey di mardi il fait quelle heure même tey di mardi je vous dirai tout de suite l'heure à 11h42 ñu génn ay corps regardez ils ont ramassé plusieurs corps presque il paraît qu'il y a 200 dans la mer ñi lañ leen di foree ndànk-ndànk ils sont là du ay lépp mun nañu foraat léegi benn fii tout de suite foraat léegi benn corps bu ko fi jar pour quelle raison lan moo ko fi jar yàq àdduna sa famille ku demut ku dig ba yàlla jël ko fi tey nan la waa këram nu ñuy demee tey du ñu misère ba dee du ko fi jar te yow yaa ngi doon dund di añ di reer di ndekki am say copain di tëdd di dem say kër copain ngeen di dajee di waxtaan di dem def la neex di dund biir Sénégal bu màggal jotee nga dem màggal bu Tiwaawan jotee nga dem Tiwaawan bu Kaolack jotee nga dem te ngi nii vous avez tout bafouillé je parle aux morts même ils ont tout bafouillé xoolal koor yi ñuy génn regardez-moi ça vous pensez que ça c'est ndax lan alalu àdduna waxtaan leen ak xañ doom yenn kilifa yi aussi bu leen pousse seen doom yi naan de xoolal doomu diw yéenay pousse seen doom bu ñuy def lu ñu war a def arrêtez ça ou bien képp koo xam ne nii ndaw nga gis sa waa kër ñu ngi lay pousse pour nga dem à l'immigration nga dem jël gaal. ok ñi gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax